ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ muy sëriñ bi muy taalibe bi muy nit ku ñuul ki muy nit ku weex gi séeréer bi joolaa bi ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ ak foo mënta doon lenn nga soxla jamono ji mooy lan demal wut sa baalu bàkkaar te tey jii nii bor boo am mun nga koo fayal sa bopp waaye bor bi nga am ak yàlla mun na koo fayal sa bopp te bor boo muy boru bàkkaar. maa ngi nuyu képp kuy teewlu li nga xam ne muy vidéo bi ak seede gi nga xam ne moom laa bëgg a def tey man maa ngi tudd Omar Doucouré doon tamit njiit ci jàngu li nga xam ne mooy Kër Issa. am naa ñett mag yu góor benn mag bu jigéen donc am naa ñaari rakk yu jigéen tamit doon caat bu góor doon ki nga xam ne tamit judd naa ci njaboot goo xam ne dañ leen a yar ci islam sama papa doonoon koo xam ne ku takku woon ci mbirum islam la donc ba ma juddoo sama papa doon koo xam ne tamit daf ñu doon tarbee ci loolu yóbbu ñu arab ñu jàng ci lépp lu ci war donc muy saari muy julli bi muy jàpp bi ak lépp yu woor lépp di ci war yàlla def noonu laa màggee ba am fukk ak juróom-ñeent 19 ans laa amoon ci samay 19 ans nag mu doon loo xam ne mun naa wax na sax samay 18 ans dama doon koo xam ne am na benn moment sama dund malgré que sax lépp maa ngi woon ci diine gi maa ngi doon def lépp sama mag ñi sax dama leen jaaxaloon daal. loolu nag yokku ma benn xelum coxor ak mettit boo xam ne maa ngi ko yëg sama biir xol boo xam li may bëgg rek mooy gaañ nit wala def nit lu bon. mun naa wax nag chaque weer ci lu tuuti rek dañuy convoqué sama yaay ci école di ko woo naan ko sa doom dafa xeex ak di wala xeex ak nag professeur maa ngi fàttali ko am na benn jour ma xeex ak benn professeur te du professeur n'importe quel professeur parce que professeur EPS la. yàlla def ma am benn xarit mu ngi tudd Abdou Khadre donc mu doonoon sama waay mais sama waay jooju nag benn bis mu ñëw wax ma ci li jëm ci sëriñam. wax ma ci jëm ci sëriñam wax ma ci mbirum sëriñam mbirum yàlla na ma yàlla balaa nga koy jaam da nga koy xam donc wax ma ci daal ci dama yàlla moo la gën a jege sa buumu xol donc da nga ko war a jaamu da nga ko war a xam ñu waxtaan ci affaire bi neex ma lool tamit xam nga mbirum jabu Baay Faal bi noonu ma dem fekk seen i daayira seen i cant gis affaire yi neex ñu kërti ma ne kon donc lii bàyyi mu dugg ci ma dem ba ma demee nag jamono jooju nag li ma gënoon ñor mooy dama bëggoon soppeeku benn moment parce que am na loo xam ne mu ngi woon ci man mun naa am ne ma ne lii nii mënoon na maa soppi parce que dëgg la maa ngi woon ci diine islam mais tamit am na loo xam ne mu ngi ci man te dara mënu koo dindi ma ne peut-être su ma demee ci nit koo xam ne peut-être jege na yàlla kooku mun na maa jàppale. ba ma ñëwee nag ma jébbalu ci nit kooku jox ko sama àdduna ak sama àllaaxira donc doon taalibeem. donc mu doon koo xam ne dafay doon koo xam ne mu ñëw dugal ma jox ma kurus mooy doxatoo kurus di ci fikuru ñu koy waxee donc di sikar tamit di maajal maanaam doon ki nga xam ne tamit da ngay suufelu ci sëriñ bi di ko defal lépp. donc jamono jooju noonu nag mu doon jamono ju doy waar parce que dama doon jug malgré maa ngi doon jàng mais suñu amee temps rek da ngay jug lépp li nga am sa sëriñ nga koy yéene. parce que dañ naan lépp loo fi ji fële nga koy góob kon boo koy ji ci sa sëriñ nga koy jiwee ngir yàlla defal la loolu noonu. ma nekk ci dem ba doon ci jëwrin mooy boo demee tey ji bu ñu toogee def daayira mën nañ laa jox kàddu sax na la waxal voilà ñaaxal nit ñi wax leen ci yàlla donc demoon naa ci ba kii ne yenn saa ñu jox la yenn tâche yoo xam ne tey jii nii ñu war a dem benn daayira yow yaay jiite daayira boobu noonu. waaye gis naa ne maa ngi màgg ci benn kuréel. waaye soppeeku googu amul sama biir xol waaye yàlla def benn nouvelle boo xam ne moo ñëw yàq sama àdduna jamono jooju parce que dañoo toog benn moment bon paa bi gisatuñu ko paa bi dafa jékki-jékki nekk Thiès nekkatul Dakar. maire bi ne ma paa bi doonatul jullit ma ne ko loolu mënu ma ko gëm sama papa bi ma jur xamal ma lépp ci islam. man mi nga xam ne dama doon bañ a woor dama doon bañ a def li mu jàpp dóor ma tey jii nii moom moo bàyyi islam moom du moo ñu war bàyyi ñu nii non loolu gëwuma ko mu ne ma déedéet mu ne ma loolu am ma ne ko bés ni tey jii nii man yirim laa ci papa maanaam amatuma papa sama papa dee na ma loolu laa
toog naa lu mat 1 an et quelque yoo xam ne waxuma ak moom lijjantuma ak moom maanaam bu ñëwoon sax tey jii ni man du ma ko bëgg a gis damay jaral ma dem fanaan sama kër xarit toog foofu noonu parce que loolu noonu mënuma ko woon nangu. mais am na benn moment boo xam ne li nga xam ne mooy soo laa soxla woon mooy laajte mi benn réponse laa soxla woon ci yàlla loo xam ne kenn mënumaa comprendre jamono jooju noonu ku dul yàlla te man alxuraan bi lu muy wax xaw ma ko maanaam arabe la donc dégg naa ne ci bible bi tamit am na ay yonenti yoo xam ne tamit ci yàlla lañ jógee kon donc mun naa cee jàng si doonu nag laa doon làqatu sama biir nekk di lire di jàng bible bi noonu nag ba ma commencé di lire jàng ni ma doon jàng ci Yeesu mbir mi di ma gën a jaaxal ci ki nga xam ne mooy Yeesu Krista ni mu doon xalaatee ak ni mu doon tonte nit ñi mbir mi neex ma lool ba dafa doon sax changer sama xalaatin ak sama xalaat ak ni may doxal ak nit ñi parce que ku naan la ku la door fii jox ko beneen lex bi bëggal sa noon affaire boobu daf ma jaaxal te man dama doon koo xam ne sama noon dama koy lijjante ak moom il faut que ma wan ko ne lii may def métti na ma tam foog ma jaayante ko ak moom donc affaire bi commencé changer sama dundin ba lu bëri ma commencé koo bàyyi mu sedd affaire bi jaaxal ma lool vacances jot ma ne sama yaay dama bëgg a dem Thiès ba ma ñëwee wax loolu maire bi nag ma ne ko du lenn lu dul rek may waxuma ko carrément li ma bëgg dama ne ko dama bëgg a dem Thiès voilà donc am na li ma bëgg a jàng comme vacances la voilà dem ci kii ba ma ñëwee ma waxtaan ak pasteur bi mais nag dama am lu leer laa ko ma ne ko ñëw ma pour tuub carrément dama ne ko ñëw ma pour tuub damaa bëgg a ñëw bu nekkee mën naa fay nekk ci vacances yi 3 mois yoo xam ne bëgg naa jàng ci parce que man dans ma tête li ma bëggoon mooy lan jàng ci li jëm ci Yeesu pour tey ji wala ci mbirum yonante yi nekk ci Bible pour bu ma demee ak fële ne su may wax ak nit ñi xamal leen ci mbirum yàlla parce que booy wax ci yàlla tamit da nga am benn xarañ wala benn xam-xam ci mbirum donc Bible bi am na ci li ma doon jàppale parce que au moins jàngoon naa nasaraan léegi ma ñëw wax ko loolu mu ne ma amul problème léegi vacances yooyu loolu nag moo nekkoon problème bi parce que vacances yooyu noonu man jàppoon naa ne vacances yoo xam ne jàmm laay am mais jëm vacances yooyu noonu sama ruu nekkul woon ci jàmm parce que plus may jàng kaddu gi plus sama bopp li di gën a maanaam day mel ne sama xol bi du yam benn place parce que day am lu muy heurté ci man da am lu mu doon def ci man parce que man dama gëmoon ne ajjana dañ koy jaayante da ngay def jëf ju baax ba dugg ajjana moo tax ma dem ci nit di def lu ja mais ma ñëw ma jàng si Éphésiens chapitre 2 sar 2 aya 8 et 9 bu ñu naan ne di ci jëf ju baax la ñuy muccee waaye ci yiw yàlla la ñu muccee jaarale ko ci ngëm nee na du ci jëfu kenn ngir kenn bañ a kañu donc loolu jaaxal ma kon donc di ci jëf ju baax di samay jëf man parce que bu nekkee ci samay jëf la su ma demee damay kon su ma deewee dem àjjana day mel ne man maa ko jaantal sama bopp maa ko jënd ak sama jëf ju baax affaire bi jaaxal ma ñëwaat tamit ci téerey Romain chapitre saar ñett aaya ñaar fukk ak ñett bu naan ñëpp bàkkaarkat lañ te sori nañ nguuru yàlla kon donc ñëpp doon nañ bàkkaarkat même ki ma toppoon yaakaar ko jox ko sama àdduna ak àllaaxira kooku tamit bàkkaarkat la ni man ak fi Yeesu naan gumba buy wamat moroom gumba ñoom ñaari dañuy daanu ci pax kon donc man kii xamul fa mu jëm man ma jël ko jox ko sama àdduna kon kooku fan la mu jëmee donc loolu nii la ma doon def am na loo xam xaw ma koon ci Yeesu tamit ne dafa dee ngir sama bàkkaar loolu su ma doon toog jaaxaan aj sama bopp ci kaw plafond bi du ma nelaw parce que man li ma xamoon ci Yeesu ak li ma jàngaloon ci Yeesu ak li ma jàngaloon léegi nii ci Yeesu dafa ute parce que dama jàpp ne benn yonent la goo xam ne dafa ñëw nit ñi ray ko te sax nee nañ deewul yàlla da ko soppi da ko remplacer ak keneen waaye ma ñëw ñu ne ma ñu xamal ne ma Yeesu ci sama bàkkaar moo tax moom mëggeel gu mu am ci man mu ñëw joxe boppam ngir man affaire boobu noonu mëggeel googu noonu moo ma jaaxal mëggeel gu rëy noonu moo ma defoon kaa parce que man dama jàppoon à moment boo xam ne mbëggeel du mat mbëggeelu nit du mat mais mbëggeel gu mel noonu ba joxe nit man c'était quelque chose kon donc nit ku la yëg ku la bëgg moo la mën a jox lu def lu mel noonu affaire bu travail ma ba dama doon génn di doxantu daanu moon ñaan ni musulman ni jullit daanu moon ñaan tamit ni chrétien dama doon ñaan di waxtaan ak sama borom ne ko parce que jamono jooju sama xol gi tranquille woon ma ne ko yàlla yow mii nga xam ne yaa sàkk asamaan ak suuf yow yaa ma sàkk te jamono juy nii
toll naa foo xam ne soxla naa nga wax ak man te bul ma bàyyi ma sànk moom bu te yow yaa xam ban yoon moo jëm ci yow bu nekkee ne dëgg lii ma nekk mooy dëgg bi borom bi xamal ma ko bu nekkee ne li ma nekk te liñ may wax ci Yesu Christa mooy dëgg bi tamit borom bi gën ma cee xiir ma xam ko waaye bu ma jëlee tànneef jàppal ne tey jii def naa ñaan gi su ma jëlee tànneef boo xam ne jum naa ëllëg bul ma wax dara parce que dama laa bëgg a xam. ñu toog benn jour ñu def benn jàngat ci bible bi xaaruma sax nit ñëw laaj ci def invitation parce que boobu mënatuma ko woon muñ sama biir xol mënatuma ko woon téye sama biir xol damaa bàyyi ba gars yi def kii def réunion bi waxtaan ci mbirum yàlla ma ne leen ndax mën naa wax ñu ne ma wax leen lépp li nekk sama xol ma ne leen tey jii bëgg naa def confiance jël sama dund jox ko ki nga xam ne mooy Yesu Christa te xam naa li ma ciy fekk lépp waaye man naa ko wóolu parce que sama àllaaxira moo ma gën a tey jii sama àdduna tey jii donc bis boobu laa jëlee def tànneef boobu noo topp Yesu Christa. message bi may jox képp ki nga xam ne yaa ngi may déglu tey jii nii déglu sama seede leen rek laa lay wax mooy Yesu d'abord du diine dëgg la diine baax na waaye diine du muccal ndaxte bu doon diine mooy muccal damay faral di wax ne kon yàlla ci boppam mooy sànq nit ñi parce que neen kenn ku nekk waxoon ne yàlla fii laa bëgg a judd waaye bible bi la mu wax mooy képp ku judd da ngaa indaale bàkkaar ça veut dire que ñun ñëpp nous sommes égaux kon donc ci égalité boobu noonu ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ muy sëriñ bi muy taalibe bi muy nit ku ñuul ki muy nit ku weex gi séeréer bi joolaa bi ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañ ak foo mënta doon lenn nga soxla jamono ji mooy lan demal wut sa baalu bàkkaar te tey jii nii bor boo am mun nga koo fayal sa bopp waaye bor bi nga am ak yàlla mun na koo fayal sa bopp te bor boo muy boru bàkkaar googu noonu nag kenn moo la ko mën a fayal muy Yesu fay na bor bi jaratul ngay jaayante jaratul ngay def ngir am àjjana jëf ju baax lu ñu war la parce que ci yàlla lañ jóge suñu deful jëf ju baax lu ñuy def xanaa jëf ju bon kon jëf ju baax lu ñu war la waaye jëf ju baax nekkul ngir am àjjana kenn moo ñu mën a dugal àjjana muy yàlla suñu borom te kooku ci Yesu la ko jaaralee donc loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko yokku wax ko képp nga xam ne yaa ngi may déglu boo jëlee Yesu tënk ko ne ko waa kuréel bi ko moom yow yaa ngi koy bàyyi ak waa kuréel boobu boo jëlee Yesu bàyyi ko kuréel bele wala nga ne Yesu ngir ñii la yaa ngi koy bàyyi ak ñooñu waaye Yesu dafa ñëw ngir yow utal nga xam lu tax Yesu ñëw di nga gis ndamam sa dund